bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ci téere bi nga xam ne mooy masalikul jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def mu yëm ci tasawuf di toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam li nga xam ne mooy ruuxam di ko tëskiyee di ko jégeelu suñu boroom subhanahu wa taala ñu tolloon nag fi nga xam ne fi la doon waxe baatub tasawuf fan la soqi ko ak wax yu bari ci boroom xam-xam yi wax mu war a jàll nag tey di leeral kan mooy mutasawif dëgg-dëgg suufi yu dëgg-dëgg wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamin fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara aynin bil madar kal ardi yurma fawqaha kulla qabix wala turi min batniha illa almalix wax na dëgg nee na walxaasil boo ko waxee mooy li am dëgg-dëgg ki nga xam ne moo nekk mutasawif dëgg-dëgg mooy kii may bëgg a wax daane as suufiyu ki nekk suufiyu di mutasawif dëgg-dëgg nee na aalimun aji xam lay doon amila joo xam ne jëfe na bi ilmihi ca la mu xam xaqiqatan ca dëgg-dëgg walam yamil te du jeng nee na wax ji bari na waaye suufi yu dëgg-dëgg daal mooy ku xam te jëfe lam xam dëggantaan te du jeng wàcc aw yoon benn yoon taane ki mel noonu nag mooy koo xam ne bu saxee ci loolu fasaara day mujj saafiyan di ko sell minal akdaari ci ay nax-nax mumtali al qalbi di aji fees dell ab xol minal afkaari ci ay xalaat nee na xolom fees dell ngir ay afkaar yoo xam ne mi ngi ciy wàcc ci settantal màggu yàlla gi uluhiyaam ak rububiyaam ak kawnu bi nii nga xam ne nee na kooku noonu mooy koo xam ne munqati'an aji dogu la minal bashari bàyyi ko ci mbindeef yi li rabbihi jëm ci boroomam mooy koo xam ne def naan fi ñukk lépp ak ñëpp jëm ci suñu boroom subhanahu wa taala nee na soofi yu boobu dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne ba tey musawiyan aji yamale la dinaara aynin dinaaru kee bil madari ak doon ci suuf nee na soofi yu dëgg-dëgg xaalis ak suuf la yem ñoo yem ci moom xàmmewul xaalis bi ak suuf si soo ci amee genn ràññee rek mooy gis na ne xaalis bi mën na koo def ci yoonu yàlla mu am njariñ xañ na te mënu ko ci suuf sa waaye mu ci genn ràññee ci xolam musawiyan dinaara aynin bil madar aji yemale la dinaara aynin dinaaru kee muy xaalis bil madari ak doon ci suuf daal ne suuf yi dëgg-dëgg daal kal ard day mel na suuf rek day mel na suuf ndax suuf kat yuruma def na sànni fawqaha ci kawam kullu qabiya jëpp aji bon nee na lu bon lu ne dañ koy sànni ci kaw suuf mu ne dégg wala turita du wane min batniha ci biiram illa malihun ndare aji xoromu mooy ndare lu am solo nee na suuf yi dëgg-dëgg dafay mel ne suuf lu bon rek danañ ko di sànni ci kawam te nee na boo gasee lu rafet rek nga fa jay fekk dem na ba ci sax fa nga xam ne moo gën a sëne doonub sën ñu fay sànni mbalit ki waa sintuur dem na ba boo bëggee suuf sa rafet sax dañ naan la gasal foofu fa gën a sëne soo fa gasee fa ngay gën a fekk suuf su rafet kon suuf yu dëgg-dëgg day maye ab deram bu geestu jaam yi day dox rek jëm ci boromam du xàmme ki koy tagg ak ki koy ŋàññi nit saa boo xamee ne buñ ko ŋàññee mu metti ko la la wóor ne buñ ko taggee mu neex ko saa boo xamee ne buñ ko taggee mu neex ko rek xamal na buñ ko ŋàññee mu metti ko mutasawif bi dëgg-dëgg nag muy suuf yu ñaar yooyu du ko xàmme ndax kenn rek la soxla aw taggam muy sun boroom te mi ngi koy wut kenn rek la ragal aw ŋàññam muy sun boroom te mi ngi koy daw kon kal ardi yurma fawqaha kulla qabih wala turi min batniha illa al malih daane ba tey suuf yu dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day mel na suuf ci anam gi muy bëgg a wax mooy yata'uha moom suuf daf koy dëgg alkarimu aji baax wala imu ak aji soxar
alkarim mooy aji tedd wala im ak aji soxor wal barru ak aji baax wala asi ak aji moy waaye watastadim mooy def dégg rek yenn suuf yu dëgg-dëgg daal ba tey day mel ne suuf ci anam gi ndax ku ne xam ne nag suuf moom ñu baax ñi dañuy jaar ci kawam ñu bon ñi di jaar ci kawam waaye ñëpp la taaw mu ne mukk kii daa bon damay xar mu tàbbi ci sama biir déedéet ñëpp la taaw yata uhaa dana ko dëgg alkarimu aji tedd alkarim mooy nit koo xam ne dafa am teraanga tey terle te yàlla tax maanaam ku tedd tey terle te baax moom la ñuy wax alkarim ab safaanam nag mooy allaim kon boo ko bëggee xam rek xamal ne mooy safaanu karim mooy koo xam ne kon teddut terlewut maanaam baaxul itam mooy laim dañ koy firi ne ku soxor waaye mooy koo xam ne teddut terlewut te itam yërmande nekkul ci moom bu ne albarru nag mooy ko baax mooy koo xam ne mi ngi ci kaw ndigal di ca dox moytu lépp luy ab safaan moom it bu waxee al-aasi mooy contraire kooku al-aasi mooy safaanu albarru kon mooy koo xam ne moom nekkul ci kaw yoon daa nekk ci kaw mbooy mooy ci ak mooy yàlla ci la nekk waaye nee na suuf kon ñëpp jaar ci kaw waaye du tee rek watastadimu day def dégg xajoo ñëpp nee na suuf yu dëgg-dëgg nag noonu lay mel jàlla ba tey ne la suuf yu ba tey waka saxaabi waka qatril ma fi dilli wa shaqi bil istisna ne ba tey suuf yu dëgg-dëgg waka saxaabi day mel ni aw niir waka xatril ma day mel ni ay doqi ndox moom suuf yi fi dilli ci ker wa shaqi aku màndal fi dilli ci ker dafay dellu waka saxaabi maanaam suuf bi day mel ni aw niir ñëpp lay keral du ne rek ki gëm yàlla lay keral waaye ki gëmul yàlla duma ko keral moo tax mu ne waka saxaabi day mel ni aw niir fi dilli ci ker maanaam ñëpp rek lay keral mu ne waka xatril ma day mel ni ay doqi ndox nag mu ne wa shaqi ci ak màndal maanaam taw bi buy taw du ne rek toolu julli laay taw waaye duma taw toolu yéefar ñëpp rek lay tawal bila istisna yi ci dudul benn settee ñu suuf yu dëgg-dëgg bët yooyu lay xoole doomu aadama yi daf leen di xool ci aynul xaqiqa daanaka du xàmme ki bon ak ki baax ndax coobare suñ borom lay gis ci ñoom daanaka ñooy yem ci moom moo tax ma ne day mel ne rek aw niir di keral ñëpp mel ne ab taw di taw ci kaw tooli ñëpp suuf yu bët boobu lay xoole doomu aadama yi jëwreetig suñ borom rek lay gis ci ñoom daan nag wama yëkkun ko nekk nag kasaa di mel nii foofu kooku ci dëgg-dëgg suuf yi mooy ab suuf yi kooku daal suuf yi la awlaa wala déet nga xam ne melum nii kon fasu daawaa boroma woote rek la xalal maarufi ca la ñu xam su fekkee kuñ naan mutasawif la te melum nii nag ci dëgg-dëgg mooy kon daf koy woote ci boppam rek waaye nekkul huna fii nag intaha la jeexe muqaddamul kitaabi muqaddimab téere bi maanaam li ñu ubbee téere bi muy njëlbeen gi kon nag fal naan sarif nañ wala biti li awwalil abwaa bi jëm ci njëlbeenu bunt bi fal naan sarif nañ wala biti ko nag li awwalil abwaa bi jëm ci njëlbeenu bunt bi su ko defee bi nga tàmbalee téere ba tey leen jaati jàng lépp am muqaddima la ko tudde ndeysaan te liñ jot a jàng rek doyoon na téere waaye dégg nga ma ne muqaddima la daf ko rek lay taaye téere bi waaye ñu ngi door a dugg nag ci li nga xam ne mooy njëlbeenu bunt bi dëgg-dëgg kon incha allahu ñu tàmbale ko mu wax ne albaabu al awwal fi lxalqi albaabu al awwal fi lxalqi kon buntu bi njëkk bi daf ciy jàngale alxalq muy mbindeef ci boppam doomu aadama digganteem ak boroomam subhanahu wa taala mu ne i'lam waqaana allahu kulla mahlaki wa qaadana turran li gayri maslaki an iltifaat alaabid lilxalqi yaxjubu baynahu wa bayna alxaqi wa minhuma yahwa wa sheytaanu rajim falyasi kullan minhuma fa yastaqim nee na i'lam xamal
daal di ñaan ne waqaana yàlla ñu fegal allahu yàlla kulla mahlakin gépp alkande waqaadana te yàlla nu womat turan boole seen ñun ñëpp li xayril maslaki jëmin ci ngën gi ab sóobukaay muy ngën gi aw yoon nee na yàlla nu sun borom subhanahu wa taala fegal gépp alkande te womat ñu jëmeen ci yëpp yoon woo xam ne mooy yoon yiw nee na nag xamal li ngay xam mooy anna iltifaata aabidin lil xalqi yaxjubu baynahu wa bayna alxaqi anna iltifaata ndaka geestu goo xam ne aabid bi muy jaamukat yàlla bi mi ngi koy geestu lil xalq jëm ci mbindeef nee na loolu yaxjubu day yiir baynahu digganteem wa bayna alxaq ak digganteem ak boroomam subhanahu wa taala doomu aadama dara doxul digganteem ak boroomam lu dul yim teg ci kanamam lépp loo doxale ci sa diggante ak sa boroom rek loola teen laa egg ci sa boroom subhanahu wa taala ndax kiiraay lay doon moo tax ma ne doomu aadama su geestoo dara ci mbindee fi suñ boroom yi rek loola kiiraay lay nekk ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala an iltifaata abidin ndaka geestuk aji jaamu yàlla lil xalq jëm ci mbindeef yaxjubu day yiir baynahu digganteem wa baynal xaq ak digganteem ak suñ boroom subhanahu wa taala lépp dox sa diggante ak sa boroom rek mën naa nekk kiiraay ci yow yooyu nag da koy topp di ko lim benn par benn daane wa minhu bokk na ci yi mën a dox diggante jaam bi ak boroomam ci bu ko geestoo maa mooy lépp loo xam ne yahwaa dana ko sopp te mooy bànneex bu ko jaam bi geestoo rek te mooy topp ko mu dox digganteem ak boroomam gis nga alxuraan naan afraayta man ittaxasa ilaahu hawa ki nga xam ne dafa jàpp bànneexam def ko muy yàllaam def sa bànneex muy sa yàlla nag weesuwul rek topp sa bànneex saa boo xamee ni yaa ngi womatu ci sa bànneex rek kon yaa ngi koy jaamu kon def nga ko muy sa borom ndax alquran lim ñu waxoon mooy wannaha nafsa anil hawa su ko defee fa innal jannata hiya al mawa moo tax ma ne wa minhu bokk na ci xalq bokk na ci mbindee fi ma dox diggante jaam bi ak boromam maa mooy lépp loo xam ne yahwa mi ngi koy bëgg ci bànneexam waaye wa seytaanin ak seytaane rajimin ku di kun jam ne seytaane it bokk na ci li nga xam ne mën naa dox diggante jaam bi ak boromam ci xalq ci mbindee fi mën a dox diggante jaam bi ak boromam ci la bokk kon nag fal yaasi na mooy moom doomu aadama muy abid bi jaamu yàlla mu ne na mooy kullan ku mu ci minhuma ci ñaar yooyu kon kiy jaamu boroom te bëgg a egg ci boromam subhanahu wa taala na moytu bu baax bànneexam ak seytaane fa yastaqima tamiy jub inna allasina qaalu rabbuna allah summa staqaamu su ko defee kon mooy rek maanaam wajaal nga def xaq laka sam xel qaidan muy aji womat alhawa bànneex bi waaye wala taakis bul ko safaane fa tax wi ba ngay làq gadabal mawla merum kilifa gi muy sun borom subhanahu wa taala ala ko kawe na nee kon nan ngay bërig sa bànneex ba mu bañ a dox sa digganteeg sa borom te ne na loolu mooy nga jiital sam xel fexe ba nga xam ne sam xel mooy orienté sa bànneex wa jaal defal xaq la ko sam xel qaidan muy womat alhawa bànneex waaye ne wala taakis bul ko safaane bul sàggan mukk ba sa bànneex di womat sa bakkan ba sa bànneex di womat sam xel bul sàggan mukk ba sa bànneex di womat sam xel waaye na sam xel ci boppam di womat sa bànneex su ko defee la nga sañ a bànneexoo rek ngay bànneexoo la nga sañ te bànneexoo doo ko topp moo tax ne wala taakis bul ko safaane rek fa tax wi ba ngay làq xadabal mawla merum kilifa gi muy suñ borom xawlaa ko kawe na daal ne fal muminu aji gëm dëgg-dëgg allasi mooy ki nga xam ne yakun day nekk za inqaadin di boroomu wommatu ila mawlaahu jëm ci boromam waaye laa hawaahu laa mooy déet muy wommatu nag jëm ci li nga xam ne mooy hawaahu mooy bànneexam fal muminu allazi ila mawlaahu yakunu za inqiyaadi laa hawaahu za inqaadin di boroomu wommatu ila mawlaahu jëm ci boromam waaye laa mooy du wommatu jëm ci bànneexam moo tax mu ne laa hawaahu
kon fal mu'minu aji gëm allazi mooy ki nga xam ne yakkuunu dana nekk za inqaadin di borom woomatu ilaa mawlaahu jëm ci boromam laa hawaahu du bànnee xam ki gëm yàlla dëgg-dëgg day woomatu jëm ci boromam waaye du woomatu topp bànnee xam tuubaa texe nag li man ñenn képp koo xam ne yaquuduhu dana ko womat xijaahu am xelam doona hawaahu ci lu dul bànnee xam di ko womat léegi daa mawlaahu jëme ko ci ngërëmul boromam kon noonu mooy ni ngay bëreeg sa bakkan bam bañ a wax sa digganteeg sa borom te mooy nga bañ a womatu jëm ci moom te fexe ba sam xel ci boppam womat ko mu jàll ci ki nga xam ne mooy seytaane mu ne amar rajimu fa nauzu birrahim min huwa min kulli muxaalifin mulim li annahu muxaaribun fi kulli xiin wala yusaalihu wala huwa yalin wa kullama yasartuhu sarian qaama ilayka bil asa sarian wax na dëgg nee na amar rajimu bu fekkee nag ar rajim boobu di cheytaan moom fa nauzu dañuy dollee muslu birrahimi ci aji yërëmi ji muy sun borom minhu ci moom seytaane wa min kulli muxaalifin ak képp koo xam ne dafa wuutanteeg dëgg mu lii mun ko di ko ñu yedd leen seytaane moom lii njëkk def mooy doolu lee muslu ci suñ borom ngir mu musal ci moom ak képp koo xam ne dafa wuuteeg dëgg mu lii mun ku ñu aji yedd ku ñu yedd mooy aji dikke luñ koy yedde li annahu ngeen rek moom seytaane muxaaribun aji xeex la fii kulli xiin ci bépp jamono wala yu saalihu te du yéwénoo wala huwa te déet moom yellinu muy nooy len seytaane li tax ay mbiram doy waar mooy moom fu mu toll rek day xeex ak doomu aadama te it nanguwul jàmmoo ñu négocier kenn ku ne téye boppam nanguwu ko moom faaw mu song la wala yu saalihu te wala huwa déet moom yellinu muy nooy te nee na noonu la boo xam ne du nooy mukk ndax wa kullama saa boo xamee ne yasartuhu mujjal nga ko sarixan muy ku ñu nërmeel ne saa boo ko daanelee rek xaama mu jógaat ileeka jëm si ci yow bil aza ànd ak lor sarixan ci lu gaaw ndax nee na seytaane di def ne saa boo ko nërmalee rek boo gëstoo fekkaat ko ci sa ginnaaw mu topp laa ki ngànnaayam xaama ileeka bil aza sarixan te walaa lahu di ko ñelkat soxlun jenn soxla siwal muxaaraba lu dul rek xeex ak doomu aadama ne seytaane amul jenn yitte yu dul xeex siwal muxaaraba ndare xeex rek waaw kan lay xeexal li kulli aabidin ñeel jëpp aji jaamu yàlla bilaa mujaanaba xeex bi daf ci boole bilaa mujaanaba nanguwul ku ne dem bilaa mujaanaba mooy ci lu dul sorente du la bàyyi mukk nga dem ma dem déedéet moom xeex rek wala loxo di ko ñel soxlun jenn soxla si wal muxaaraba ndara xeex ki muy xeexal mooy jaamu ko yàlla li kulli aabidin ñel jëpp aji jaamu ngir bëgg dox sa digganteeg jaamu sa borom subhanahu wa taala ilaa mujaanaba nag mooy ci lu dul sorante nanguwul nga teet ko dem mu dem faaw xeex rek noonu bu mel noonu nag mbiram day doy waar insha allahu taala buñ del siwaatee rek gën koo leeral bu baax a baax